ak sama mbokku animatrice yi ak animateurs yi yëpp ak njàngaan yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo toog ne ci baas ba di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi yëpp nga xam ne ñoo ñëw fii teewal ñu muy suñ góor ñiy toog nga xam ne luñ mën ñoom ñoo tax kon ci gàttal ñu ngi nuyu ak waa Kodowa tonton Layin mooy seen président ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo teew fii di ñëw rek di présenter lii nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàng ci classe yi ñoom ñoo koy defar fi mu ne nii ci seen financement bi nga xam ne moom mooy ASER yi ni ñu koy tënkee ci wolof mooy yëngu-yëngu bu jur koom ndax njàng mi dafa àndoon ak loolu mu nekkoon financement boo xam ne dañ ko joxe woon ci classe yi jigéen ñi di ko liggéey di ko soppar ñi am ci ay bagage ba mun cee amaat tamit li nga xam ne moom la ñuy liggéey nii nga xam ne dañ koy jël di ko jënd ci seen biir di ci jaayaale ñeneen soo xoolee fii lii saabu la saabu bi xay lañ ko defaree daa baax ci yaram ndax day dindi ay picc ak ay heure ak yëpp jigéen ñi ñoo ko defar lii saabu mbantamaare la bii nii saabu bi dañ koy fóotee bii nii waa Sokone ñoom itamit ñoo ko defar classe alphabétisation la ba tey mooy ay jus bisaab lii sër yi classe coogeen ak kër bakka ñoom ñooy yi nga xam ne ñoom ay sër yi la ñuy defar ak dëwlin bi kër coogeen ñoom ñoo koy defar lii nii moom itamit pasti la loo xam ne dañ koy defaree jinjeer ak lem nga xam ne yëpp produit naturel yi nga xam ne moom la ñuy am fii la léegi comme département bi yëpp lañu oo tamit waa sum tamit ñu ngi fi ñoom ñooy defar madaar yi ñoom ñooy defar tamit produit halieutique yi ñoom itamit classe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu noonu ñoom ñooy defar produit halieutique yi ak couscous yi nga xam ne suñ dugub ji nga xam ne moom la ñuy béy fii moom lañ koy defaree am na tamit ay enfrois yoo xam ne dañ leen ci former tamit ñu koy defar nga xam ne am na lu bari loo xam ne dematuñu ci bitig yi di ko dem di jëndi foofu waaye ñun ñoo koy defaral suñu bopp di ko jëndante ci suñ biir nga xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo rek daf ñoo leer na ñun ñoo ko defar ci suñ loxo yi jëfandikool ko suñ bopp te loolu yëpp li tax ñu mun koo am alpha bi rek moom moo tax ñu mun koo am kon ngeen xool ne daal lii ci table bi yëpp fii lañ ko defaree te jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci classe yi ñoo ko defar à travers formation yi nga xam ne am nañ ko te yëpp alphabétisation bi moom moo ko waral ci gàttal daal kon ñu ngi leen di présenter produit yi yëpp boo xoolee am na ñoo xam ne xëy na seen produit yi mu ngi fi xamatuma sa kan moo ko moom waaye nañ xam ne daal département Foundiougne daal moo nekk nii waaw muy 17 communes yi yëpp ku ci nekk am nga fi représentant nebedaay poudre waaw poudre nebedaay baa ngi nii am na fi tamit poudre bisaab nebedaay bi bii bouillon la bouillon bi tamit comme dañuy xeex ak bouillon yi nga xam ne dañ koy indi fii te gënut bii nii bouillon mooy li nga xam ne dañ koy toggee loo xam ne ñun ñoo ko defaral suñ bopp nekkut bouillon yi ñuy jënd mais bii ñun ñoo ko defarale suñ bopp saf-safal yi nga xam ne ñun ñoo ko béy jinjeer lañ ko defaree oignon ak kaani salade nga xam ne fii lañ ko béyee lay suñ bopp léegi yëpp moom la ñuy jëfandikoo jigéen ñi ñoo koy defar lii nii koko jinjeer la lii nii pasti comme ni ma leen ko waxee woon léegi pasti jinjeer yi saabu mbër boof saabu xay ak saabu mbantamaare moom daal moo nekk fii nii ci table bi yii nii kii la produit halieutique bii tuufa la am na fi yéet am na paañ am na géej am na bii tamit couscous bi nga xam ne dañuy yomba dégg ni ñuy wax ne couscous marocain waaye bii riz du Valais la nga xam ne jigéen ñi ñoo koy defar fii nii du jarati ñuy dem naan dañuy jënd ay couscous marocain kon daal su ngeen xoolee fii ci table bi lépp li nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci biir kër yi rek mu ngi fii nii ci table bi te jigéen ñi mën nañ ko di ko defaral seen bopp te alphabétisation bi moom moo ko waral. waxatuma kenn ne seetal ma wéef bi waxatuma kenn ne lijjantil ma lii nii lépp lu may xool ci ay téléphone ak ay numéro yëpp man maa koy defal sama bopp te du man kese ñëpp bari na ñoo xamante ne ci suñ biir classe ñu ngi fi woon xamuñ ko woon te léegi xam nañ ko
loolu rek laa amoon lu may wax di ñaan rek dolli ñun dolli la ñuy ñaan dolli. maa ngi nuyu ñëpp njëkkee nuyu bi ministère bu l'éducation nationale di nuyu gouverneur bu Fatick di nuyu préfet bu Foundiougne di nuyu sous-préfet bu Djilor IEF bu Foundiougne di nuyu maire bu Diagane Barka di nuyu waa Foundiougne yëpp di nuyu képp koo xam ne teew nga fi di nuyu groupement yi nga xam ne am nañ école di nuyu ñëpp daal. léegi man sama kii dama koy présenter en tant que secrétaire groupement bu Jagle Djilor groupement Jagle Djilor 2016 lañ am école 2016 ñun ñu ngi nekkoon 30 élèves comme ça 30 ñoo xam ne ñooy jàng léegi bi 30 élèves yooyu bi ñu commencé suñ jàngalekat bi daf ñoo cotiser loo ku nekk 500 mu nekk 30 fois 500 muy 15000 moom jàngalekat bi mu tegal ñu 5000 mu nekk 20000 léegi ci loolu lañ démarré léegi bi ñu démarré si loolu ñu doxal 3 mois 4e mois bi AGR bi ñëw mooy comme xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jàppalee école bi léegi mu ñëw bi mu ñëwee ñu boole ak liñ commencé woon parce que liñ commencé woon 20000 la woon ñu koy ëlbati si suñ biir léegi bi mu ñëwee AGR bi mu ñëwee ñu jël loolu dolli ko ci génn si 50000 jënd ko dëwlin di ko weccilante si suñ biir ba tey léegi bi ñu demee ba 2018 ñu am 1,037,500 léegi 1,037,500 yooyu ñu jox membre bu ne 30 membre bu ne ñu jox ko 10 000 mu téye ko ci loxo mu des 737,500 léegi 737,500 boobu 700,000 bi ñu commencé di ko jënd bagage léegi dese fa 37,500 ñu def ko fond de caisse léegi 2010 boobu lañ commencé jënd bagage ñiy dem di dem ba fi ñu toll nii Jagle Djilor mu ngi am 3 marmites mooy ñetti mbana 103 16 téeméeri 16 ak ñett 30 plat yi am nañ ci 30 87 assiettes mooy platu laax yi pour tukulóor yeeg ñu sant Diouf 4 bool 4 pël mooy ki barigo yi ñuy def ndox un fût mooy barigo benn barigo ñaari fourneau ak benn bâche léegi ak bagage yu ndaw yi nga xam ne dañ koy soxla yooyu moom mënuñ koo lister sax léegi loolu lañ amoon 2016 mu comme ça nga xool 2016 fi mu ñu jëlee ba fi ñu toll nii bi muy ñëw comme ça ñun bi ñuy am école boobu day fekk ñu doog a door groupement nekk groupement bu ndaw am 14 16 fukki 16 ak ñeent am benn mbana am 15 plat muy fukki palaat ak juróom loolu foofu la ñu alphabétisation fekk loolu moo tax ñun tey Jagle Djilor xam nga de comme ça ñun suñu xew lu mu rëy suñ bagage la ñu utiliser loolu suñu avantage la comme mooy alphabétisation fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu indi loolu laa nekk loolu moo nekk li may leeral léegi nag loolu mënuma kaa leeral fii te santuma ki tax mu am parce que dañoo wax ne lëkk bu lekkee aloom na ko gërëmee coy loolu ñu ngi koy gërëmee di ko sante soxna Aïssatou Diouf parce que nee naa 15 16 lañ amoon 15 pala 14 16 léegi ñu dem ba 103 parce que moom bokkut ak ñun groupement dafa ñu doon jàngal léegi bi mu ñuy jàngal di jógee Diagane Barka ñëw di ñu jàngal Jagle Djilor mënoon na am ci classe ak élève am ñëw jàngal ñu wàññeeku deful lool defu déjà moom moo ñu jox 5000 ñu yokk suñ 15000 continuer moom di liggéey ak moom ba AGR bi ñëw bàyyiwul ñu de daf ñuy xàllal di ñu teete di ñu xàllal di ñu teete ba ñu egsi fii ñu yegg si kon mënuñ koo ñàkkaat tudd fii loolu laa am lu man léegi nag loolu présentation boobu daa am lu ñu ko si jaajëfalee
moo loolu lañ bëgg a wane léegi Aïssatou Diouf ñëw jagle Djilor pour préciser mbooloo mi ñoo ngi gërëm nag di sant yal nañu yàlla defal jàmm heure bii déwén yal na ko bu ko kenn uute ah bi ma nuyoo autorité nuyu suñu maire nuyu ñi fi toog yëpp maa ngi nuyu suñu présidente Julie Ndour teg si Aïssatou Diouf teg si Coumba Daga Mbodj parce que lu jiin njaak ñoom ñooy njaak parce que ñun dañ doon xëy toog si kaasiyaay di naan ataaya di wax lu si yoon nekkul mais Julie Ndour ñëw benn feet bu amoon fii jagle Djilor mu ñëw fekkee programme bi mu fekkee programme bi ñëw woote ne man de am na lu ma gis fee ba dugal naa ci sama loxo bañ ko laajte dafa ñu dama leen doon lijjantil école alphabétisation ñu kontaan si lool nag di ko si gërëm tamit bi école bi ñëwee Aïssatou wooñu moo ñu doon jàngal luñ fi xam tey li teneen wax rek xamuñu woon nan la ñuy bindee suñu tur ci olof. di ñu jàngal ba ñu indi ñu fi benn don boo xam ne 150 000 la man nag li may wax sax du sama rôle parce que suñu secrétaire dafa feebar man trésorier laa mais man sama liggéey 150 000 yooyu liggéey naa ci ren ba am ay 3 millions. ci sama école am naa ñaari bâche am naa chanceuse am naa benn mbana am naa inde am naa ñaari basang am naa téeméeri chaise am naa kii nu mu tuddati poli am naa basang ak plat yi ñi nga xam ne dañ koy lekkee laa loolu nag ñuy sant suñu président surtout Aïssatou Diouf ak Coumba Daga Mbodj ak mul naa ñaari tonnu ciment pour tabax néeg boo xam ne dama siy denc samay bagage waaw te denc naa 200 et quelques mille yoo xam ne pour tabax bi la loolu yëpp dañ ko génnee moom lañ liggéey atum ren ñun jigéen ñu jaagaan sengan ñuy ñaanal nag Aïssatou Diouf bu baax a baax ak Coumba Daga parce que lii yëpp ñoom ñoo ko waral ndaxte li teneen wax rek nit ki moom bu xamulee boo ko jàppalee yàlla nga siy am ak ndam te ñoom yal na leen yàlla may ndam merewuñu kenn merewuñ Coumba Daga merewuñu Aïssatou merewuñu yaay Julie parce que gis nañ ni ñuy liggéeyee te si 3 millions yooyu ñu am ren lekk nañ si ñun am nañ si njëgu saabu suñu doom yi ñoo leen jëndal yére tabaski am na ñoo xam ne sax seen borom kër yi ñoo leen jëndal xaru tabaski ren macha allah te teewul jëriñu woon nañ si alphabétisation daal si kaw si kanam ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax yal na liggéey bi yokku ba ñun ñii ñu siy tabax ay étage jërëgeen jëf wewu tànk kon Aïssatou Diouf yow dañ lay ñaanal rek yal na yàlla lafal la cat ak ñëpp di gërëm sunu yombalkat bi ñu koy wax Ana Faye ñun ñu di ko wax Khady Faye di gërëm Khady waaw tonton Essa yow dañ ne Essa ba waaye yow sa sant bi ak li ngay jëfee du benn yow baxoo dara kon Essa ba duut Essa ba Essa jàpp la Essa jàpp na jàppale na goxam jàppale na dëkkam jàppale na réew mi jàppale na jigéeni Sénégal yépp kon Essa du Essa ba Essa jàppale la Essa kenn du la ba ndax baxoo kenn di gërëm delluwaat di gërëm Aïssatou Diouf ak Ana Faye mi nga xam ne dugal na ci ñun loo xamante ne nii comme ni ko suñ morom ñu waxee man de dama daan jaay di jënd waaye su ma peesaan dama daan wax nit poids bi ñaata la mu ne ma toppal fële yéen da ngeen bëri fitna waaye yaakaar naa bi ma jaaree si loxol Khady Faye ak léegi bi ma njëkk a kalkin dañ ma ne du noonu ma ne leen ñaaw naa de sama téléphone tuuti na waaye ma dem toog yéen ñi borom téléphone yi ak yéen ñi rafet ngeen kalkin bi ma waxee waa ji ne ko yow poids bi nga ma jox bi ma la peeseel ba ma joxee ñaari junne maa lay delloo juróomi dërëm mu ne ma toppal fële du noonu ñu génne seeni téléphone yu mag ma ne leen seet leen poobar ni mu seeree ak ñambi lu ci gën a diis kon suma téléphone bi bu leen ma ko xeebal
biñ calculé ñu ne ma gees na ma yow foo nekkoon ma ne leen ñaaw naa de waaye nag am naa dëkkandoor bu baax ak ay jàppalekat moo tax nag xam naa ne dañ da wax ne ku lim juum waaye damay wax ne ku lim dangay doo dajal waaye juum te amut dama bëgg a xool fii tuuti nag dañ de wax ne nag boo door di wax ci mbooloo mën nga juum waaye jubluwuma ci juum may wax ne man Anta Sylla ca coogeen jàng ci rakki réew mi suuxoon na sama xel suuxoon na sama dund suuxoon na sama askan suuxoon na sama diggante ak suma borom kër ndax lépp lu ci doon ñagas dindi nañ ko suuxoon na sama diggante ak sama borom kër suuxoon na sama mébét suuxoon na sama àdduna suuxoon mën naa saytu lépp luñ ma dénk suuxoon na suma diggante ak sama borom suuxoon na sama diggante ak sama morom suuxoon na sama diggante ak askan bi ba tey kon jàng ci làkki réew mi suuxoon na àddina bi xamal na ma lépp luñ mën naa saytu lépp lu ñu ma dénk jàng ci làkki réew mi am na solo suuxoon na sama lépp yaakaar naa ne jàng ci làkki réew mi am na njëriñ buñ ko bàyyeeti bu leen ko bàyyi mu dem ndax am na njëriñ amal nañu ñun ñëpp wolof am na njëriñ mooy ñooñu saytu mënuma leen naa ñàkk a gërëm dama ne njaaraama Aïssatou Diouf jërëjëf Ana Faye waaye albarka Essa jàpp ndax Essa moo ñu xamal li nga xam ne xamuñ ko woon defal ña li nga xam ne amuñ ko woon waxal ña lu nga xam ne xamuñ ko woon mënuñ woon a wax numéro téléphone buñ daan bind ñu ne yow de sa dë bi du nii yow de sa lii kuñ waxal ne xoolal ma wef bi nga xam li nga xam ne moo ci ne xam li nga xam ne bëgguñ woon nga xam ko waaye yaakaar naa léegi mën naa jëli xaalis bu weex tàll te kenn du ko xam xanaa ki ma koy jox te lim ñu li comme ni ko kii waxee woon juróomi dërëm lañ doon def saa bu ñuy jàng si def juróomi dërëm ma dem jënd sama boitu kee ñëw di ko jaayante biñ demee ba nga xam ne Aïssatou Diouf ñëw na dama yaakaar ne Aïssatou Diouf moom xaalis bi daa am fu mu koy jëlee ndax moom yaakaar naa xaalis de tegut ko ci xolam di ko noosee di ko ceebee di ñu ko faaroo mu yëkkati 5000 indil ñu 5000 boobu ñu boole ko li ñu amee woon bi ñu tonton Essa indilee 100000 bi ñu boolante ko di ko leble biñ fayaatee dellu jëndaat dolli xaat ci ba léegi yaakaar naa benn yoon de lañ am 150 lañ am ñaar fukki junne waaye yaakaar naa léegi bu nawet wàccee bañ dajale suñuy bagage 200000 yi dana mat ci benn xaat kon yaakaar naa ne tonton Essa yow yaa ñoo la ameel njukkal waaye yow amee la too njukkal kenn kon wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf damay njëkkee sama wax rek di sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew yépp dalee ci nuyoo bi ki nga xam ne moom moo fi toogal conseil départemental mooy Roqeetu Diouf di nuyu ki nga xam ne moom moo fi toogal IA muy monsieur Mamadou Faye di nuyu ki nga xam ne moom moo fi toogal IEF ak langue nationale di Moustapha Diouf di nuyu maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii yépp dalee ko ci monsieur le maire Mabousso ak maire yi nga xam ne ñoo topp ci kawam yépp ak conseil municipal bi yépp ak secrétaire yi ndax am na ay conseil yoo xam ne ñu ngi teew fii di nuyu Issa Ba bu ma jógee ci ñooñu maay nuyu di gërëm dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi toog fii yépp dëkkandoo yi tamit su ma leen di nuyu damay nuyu chef de village mel na ni nuyu naa dëkk bi yépp ak imam mel na ni nuyu naa jullit yépp jiital nag ci nuyoo boobu tamit sama borom kër di ko sant bu baax di ko gërëm ñëpp gis nañ ko bi mu taxawee fii tey lu ma mën rek moom la ndax nag dama koy faral di wax bés bu nekk bari nañ ci liñ may gis ndax léegi nii Marie Bernard mi wax mu ne kii interview naa ko ci tool yi ma ne ko boobu mbubu tool laa soloon waaye tey mbubu jàngalekat laa sol jàngalekatu alphabétisation nag te daf may bàyyi heure bu nekk may dox di dem di ñëw neex na ko neexu ko xaw ma ci dara te duma indi dara it nag duma indi dara ndax ñëpp xam nañ ne développement moom danga koy bëgg rek mu nekk ci sa xol bi moom mooy tax nga siy dem waaye du dara loo siy jëlee xanaa li ma nit ñi waxal fii léegi mooy ñaaniñ may ñaanal maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di wax yal na yàlla nangu ñaan
di nuyu njàngaan yi nga xam ne tey suñ toogee fii ne jàngalekat yi rek njàngaan yi ñoo nangoo toog ci classe yi di jàng ba ñun ñu tuddee ñu jàngalekat yombalkat boog ndax ñuy jàngal sax dañuy yombal kon ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu sama mbokku jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo toog fii yépp di nuyu sama mbokku opératrice yi ak opérateur yi nga xam ne ñoom ñoo toog fii kon ci gàttal koo xam ne bàyyi naa ko ci nuyoo bi rek xamal ne moo jiitu sama xol ndax mënumaa lim ñëpp ba dajal waaye maa ngi gërëm ñëpp di gërëm samay bokk ak dëkkandoo yépp ndax suñ toogee ba organiser lii mu mel nii am nañ jàppandalu commune am jàppandalu éducation waaye tamit am nañ jàppandalu mbokk yi ndax suñ toogutoon fii tamit duñ mun a wax dara alphabétisation ak man nag dafa yàgg ndax naa wax ne naa ko dalee ba may jàng balaa may mun a jàngale booy doon opératrice 97 boobu laa njëkk a jàng alphabétisation Kumba Daaga Mbooj mi moom moo ma ko jàngal ñuy dem di dem ba ma toog fii boobu la tonton Issa mi soog a ñëw kon ku xam ett rek xam nga ett ku créé dara ba ett ko ba teg ko moom moo ma ko def ndax damaa toogoon saa yu ñu toogee fii classe alphabétisation ay opérateurs yu jógee Thiès wala ñu jógee Dakar Diourbel Louga ñoo doon ñëw fii di am ay programme at bu jot rek ñuy jàngal ñu benn façon bi at bu jot ñu jàngal ñu benn façon bi may nag fi mu ne nag toll nañ ci heure boo xam ne dañoo war a nag tari ndax kenn mënu di jàng rek te tari woo wala nga def examen boobu laa toog fii boobu la Issa Ba mii nekk RDA ma ne leen man de alphabétisation bëgg naa ko te lu nekk tamit maa ngi ko ciy pousse suñ dëkk pour ñu jàng ko ndax bu fekkoon ne comme jàng rek loo xam doo ko jàng kon duñ toog fii di ko jàng waaye jàng nañ ko pour mun a bind olof mun a bind séeréer mun a bind pël léegi nag jàng nañ ba sonn munatuñoo nekk fii nag heure bu nekk 97 ba 2015 ngay jàng te jàngale woo munatuma ko man de maa wax ne man Aïssatou Diouf suñ indeetut fii opérateur bu dëkk fii wala jàngalekat bu dëkk fii dootuma jàng parce que benn yoon lañ ko fi mës a am amatuñ ko fi Papa Sambo jàngale na fi Kumba Daaga jàngale na fi boobu lañ ko am amatuñ ko ma ne leen nag te man su ma waxee ne duñ jàng rek man yàlla may na ma loolu samay bokk su ma ne waaw ñu ne waaw su ma ne déet ñu ne déet ma ne kon dootuñ jàng Issa Ba dafa toog booba xamul ma mosul maa gis bu muy ñibbi la wax ne kii mooy kan ñu ne ko kii mooy Aïssatou Diouf moom bi mu toogee mu ne ma léegi nag dafa am loo waxoon te fekk man loolu mooy sama objectif mooy man damay bëgg ñëpp ñi nga xam ne alpha la ñuy dundee di ko jàng gis ci seen bopp mënal ci seen bopp ba dootuñ jéggaani dara feneen ma ne ko kon dafa mel ni kuy ut fu mu fanaan ak kuy ut ku ko wéttali kon tëjal bunt bi du leen boole nii lañ ci dalee ñu tollu woon nag ci digg yoo xam ne métti woon na trop si ñun ndax jaagaan ku ko dégg ko ci ay programme yu rëy yaakaar naa département bi yépp xam nañ jaagaan si loolu ñu daan sonn lool nag ci ay bagage fu nekk luyee nañ fa bagage fu nekk feyeeku nañ ñu fa bagage yi tamit man bi école bi ñëwee ñu ne alphabétisation fi mu ne nii dafa am lu ñu koy accompagner ñu tuddee ko yëngu-yëngu bu jur koom ma ne man de benn objectif rek laa am moo tax yaakaar naa tey mun naa wax haut et fort ne atteindre naa sama objectif boobu ndax sama objectif nekkutoon dara lu dul ma liggéey loo xam ne même bu ma fi jógee dinañ bugg di wax ne lii nii ayu moo ko fi indi wala moo ko fi réaliser ndax boobu temps groupement yi nekk fii yépp tey am na ñu fi wax téeméeri 16 am na ñu fi wax ay bâche groupement yi nekk fii yépp booba liñ nekk am ci 16 yépp ñetti dëkk yépp suñ ko dajalee motut 116 ñetti dëkk yépp buñ dajalee li ñu am ci 56 lay yem ñu commencé ci classe yooyu ma ne leen man de bëgg naa ñu siy yëngu ñuy jënd ay dëwlin li nga xam ne dañ koy soxla ñu koy jënd ci xaalis boobu di ko ëlbati buñ toogee ba mois de août ñëw ñu séddale xaalis bi ku nekk yore ci sa ñaari junne dugg sa biir kër jënd ci li nga bëgg a jënd yépp li ngay soxla suñ paree ba heure ba jot assemblée générale chaque le 8 dëkk bu nekk dafa am jour assemblée générale am ci mois de janvier jaagaan 1 ñoom ñoo am le 8 janvier jaagaan 2 ñoom ñoo am le 5 mars jagle Djilor ñoom ñoo am le 27 février ñooñu assemblée générale yooyu saa yu ñu koy def dañ ciy invité instant mu ñëw xool def suñ procès verbal
liggéey suñu xaalis génnee jënd suñuy bagage li si des ñu téyewaat ko ci suñu loxo kon sama objectif naa wax ne kon atteindre naa ko ndax loolu dong laa si bëggoon fi mu ne nii tey président bu doon ñëw fii sax duñ jéggaani 16 beneen dëkk liñ am ci 16 liñ am ci bâche liñ am ci ay cin yëpp mun nañoo defal suñu xew ba mu mat kon dañuy siy sant yàlla bu baax di ci gërëm itamit nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk njàngaani nangu ko itamit ndax su ma ñëwoon bëgg ko te ñoom takkaayuwuñ ci nanguwuñ ko xëy na mun nañ koo bañ a am waaye lu nekk ndax man comme ni ma xamee rek rigueur laay liggéeyee damay ñëw teg ne lii la ñuy def yéen ñëpp njëriñ bi lii la léegi nag wan naa leen ne lii la ñuy def wan naa leen njëriñ bi yéen ay xool bu boobaa ñoom suñu xoolee ne ñun kat duñ gis suñ njëriñ di ko jëndee leneen bu boobaa ñu def li ñu wax. di nuyu tamit ñi nga xam ne mooy sama mbokk jàngalekat yi nekk fii ni ma def fii man maa nekk jaagaan moo tax ñu koy wax tey waaye ku ci nekk lu mel noonu moom nga def fi nga dëkk ndax pasi asusi la moom dem na ba jàngkatam yi nekkoon ci biir classe bi daf leen defaloon idam ba idam di soog a xew nga xam ne boobu temps faju métti na ba fi mu nekk nii ñoom loolu may na leen courage ba asu bu leen joxatul sax ki taxawoon fii léegi di taalif aana moom moo yore woon classe yooyu moom itamit ay sagal diwlin ak defar sër yi ñi kay fale moom it si yooyu la def jigéenam ak ay 16 ndax yore na si ñetti classe muy kër aali kër baka ak coogeen samaan moo yore woon kër Samba Xoja awa sila awa saar moom moo yore woon luumeen Kumba Daaga moom moo yore jaagaan sengan ak jaagaan barka 2 ndey sira moom moo jóge Jiloor biram koor ak ñoom tontolaay ñoom ñoo jógee Joosong ndey sila male moo nekk fee si ginnaaw moom moo jógee sum kooku tamit classe la yore woon caare kon daal si gàttal tey famille Alpha yëpp ñoom ñoo daje fii di wax ne rek te Demba Diallo moo yore Sokone xel day fattu rek comme ni ma ko waxee léegi koo xam ne tudduma ko rek jàppal na yaa jiitu ci sama biir xel kon dañuy gërëm tonton Issa mii nga xam ne moom moo def loolu ndax bu njëkk ay opérateur jóge feneen lañ daan am waaye fi mu ne nii tey boo xoolee ñooñu ñëpp ay opérateur lañ ñoo xam ne saa yu requête ñëwee département Foundiougne dafay lancer information bi ne requête ñëw na at bu jot tant que maa ngi ci boppu alphabétisation at bu jot dinaa la njukkalee classe boo xam ne danga koy bugg di jox say jigéen moom moo waral 7 classes yi nga xam ne moom moo tegu yépp ci 10 classes yi kon loolu ñu ngi ciy sant di ci gërëm bu baax di yóbbante tamit ka fa nekk bëgg naa mu defalaat ma comme ndey naam na ma doon defal ndax yaakaar naa lii su ngeen fi jógee su ngeen ko yóbbulee maa ngi ciy xaaraat loolu kon RRA loolu moom yow laa ko yóbbante mu nekk yóbbante boo xam ne na yegg ba foofa waaw kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp li duuf si nag bi xejul ci cin bi ndax suñ toogoon fii di wax ba suba duñ jeexal ndax nag Alpha moom man dafa nekk sama xol man nee naa Aïssatou Diouf lan la case des tout petits alphabétisation mooy ayu waaw kon nag suba ba ngoon jot ci développement rek lay dox utuma si lu ma si am kenn gisul ma lu ma sol kenn gisul ma lu ma takk kenn gisul ma lu ma naan ku yegg sama kër sa njëkk maa xeebaat waaye nag di liggéey pour askan wi di ci gis seen bopp di ci jëriñu jaral na ma lu nekk kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di ci jiital borom dëkk di ci jiital imam di ci teg monsieur le maire ak stafam di ci teg waa inspection départementale Foundiougne di ci teg waa RRA Fatick maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant man maa ngi tudd Lamine Cissé dëkk bu ñëw Kirima Aïssa ci commune bu Diossong waaye nag Layen ji moo gën a siiw ñu naan Layen Cissé Aïssatou balaa may dugg ci jàll Aïssatou jërëjëf parce que développement moo mel noonu mooy ne tey ci tey sa xol dina fees bi ñoom bu ñu amoon milliards yow amuloo dara sax sa xol dana sedd ndég ñoom am nañ parce que loolu nga doon xeex parce que développement moo mel noonu mooy ne nit ki ci boppam su xasee di pousse nit konoon sago moom kooku moom dem moom bu demul di kooku na dem loolu mooy développement loolu nag moo jafe maa ngi nuyu aussi le représentant conseil départemental fàtte naa mais maa ngi jégalu gannaaw loolu ma leen di wax ci programme alphabétisation di nuyu opérateur yi ma fi nekkal
Biram Koor Demba Diallo Younoussa Sow Aïssatou Diouf ak ñeneen ñi nga xam ne xel fàtt na leen maa ngi jéglu ku ma ci tudd nag maa ngi jéglu di leen wax ne programme alphabétisation pour man dafa am solo goo xam ne waxu ma ne ndàngum nasaraan moo ko ëpp solo waaye mën nañoo leeroo ndax lépp lu njàngum nasaraan man njàngum alphabétisation mën na ko te njàngum alphabétisation gën a yomba développé ci njàngum nasaraan mi ndax njàngum nasaraan fañ ko àbb te guni gi boo ko jàngal nasaraan da nga koy wax ne ko xaraf bii lum do ba mu xàmmee ko nga ne ko lum tekki ndii lay tekki ba mu xam li muy tekki door koo mën a bind alphabétisation fa ngaa dem directement parce que loolu moo tax tubaab yi jiitu ñi tubaab yi xanaa lim tekki rek la ñuy jàng waaye jàngatu xaraf bi rek la ñuy jàng waaye jàngatuñu li muy tekki parce que li muy tekki lañ nàmp kon ñun itam lu tax loolu ñun ñu des ci gannaaw ma bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu féetee kaw ñu de leen ñaan lépp luñ man ci programme yokk alphabétisation nañ ko yokk parce que liñ fi wax dégg ngeen ko jarul da ci doolewaat te loolu man témoin naa ko man ak Issa Ba ànd nañ fu ne dem fa pour contrôler loolu fu ne dem nañ fa ak moom ñu xool loolu en tant que opérateur kon su boobaa li ñu ñaan mooy man li ay wax sax dama ne su fekkee ne yokku wala da ngay wàññeeku comme la ndeynaam doon def loolu su yokkuwul fa wàññeeku kon ki fi nekkay nañ fexe ba yokk li fi nekkoon moo gën loolu xem ca kese ndax nit ki su yokku rek mu ngi wàññeeku gannaaw loolu ma leen di wax ne programme alphabétisation man de laa wax yaakaar naa ne depuis 1995 laa doon def programme alphabétisation boo dama doon wàcc sama machine ba ca Passy dama doon ñëw jël welo dikk jàng si ko Kélimane 96 95 96 95 laa jëkk am attestation 96 boobu encore amaat naa ci attestation mooy at bi ngeen gisee Iba Der Thiam doon def semaine nationale alphabétisation bi ci Fatick man demoon naa ci programme boobu bañ fa jógee 1997 inspecteur Salif Koli moo bind lettre ba mu bind bati mu nga ma ne ma léegi am naa sañ-sañu man Lamine Cissé am nga sañ-sañu dem di jàngale ci classe yi lettre boobu ba léegi maa ngi ko yor ay waxande yu mag la ñor yoo xam ne boobu dañ doon tey jaagaan bi ak jaagaan bale ak ñetti dëkk yëpp mën nañoo bokk di jàng si ci benn dëkk ba programme bi noonu la woon mais loolu nit ñi da ko sagee toog nañ nag ba léegi fi ne ni ku ne yaa ngi ko bëgg ndax man fu mu tourné ñu ne ma ana classe yi ana classe yi ana classe yi loolu nag yow moomu laa koy teg ana Issa Issa laa koy xen mu xennil la ko dégg nga lu ma la wax damay ñaan programme alphabétisation lépp lu ngeen ci man ngeen def ko ndax fii da nga laaj benn opérateur bu bind 30 classes kenn nit da ko seere 30 classes benn opérateur ñu dem ba léegi fi ne ni ñu ne juróomi classe rek la opérateur maanaam te juróomi classe benn commune bi yëpp ñoo ko bokk loolu kañ léegi avancé may ñaan fay su ngeen demee ngeen taxaw ci programme alphabétisation parce que moom rek moo fi mën a suqali nit ñi ndax dégg ngeen li fi ni wax jaru jaar ci dégg ngeen ko lim ne fi li ne fii moo ne feneen xëy na wax bi jaru guddal di gërëm ñi fi toog di nuyu waa IEF ak waa IA di nuyu mboolem ñi fi représenté alphabétisation ak les notables du village et de la localité en l'occurrence chef du village ak imam waa di beral nuyoo suma xarit suma vraiment suma idole monsieur Faye Chérif Ablaye Faye toog di leen nuyu yéen ñëpp vraiment di leen naan bismillah si groupe ci dëkk bi alors di wax ne ci turu commune Diagane Barka di wax ne rek lii wax dëgg yàlla jamono bii ñu toll nii si alphabétisation képp koo xamante ne ki tey ci mag ñu njëkk yi nga bokkoon
ci année 90 rek boo fi jógee ko woon tey boo dekkiwaatee boo ñëwee ñu ne la éducation alphabétisation moo dajale mbooloo mi doo ko gëm. alors te alphabétisation lu tax mu yéem ma lu tax mu am njëriñ fii ñi fi toog yëpp jàngkatu tubaab lañ wala ñu jàngee si daara yi man de damay dem si ndaje daara yi wala ndaje école yi ànd ak développement saa yu ñu toogee dajale loo xam ne lii amal na ñëpp njëriñ njàng moomu jar naa xoolaat loolu nag tax na ba comment dirais-je Sénégal état Sénégal ak lépp gouvernement locaux yëpp xawlaat nañ mbir mi fas yéene taxaw tànk gunge leen comme ni ñu ko gisee fii tey Diagane Barka fii commune Diagane Barka ne serait-ce que la commune de Diagane Barka am nañ ay 17 classes d'alphabétisation ak 9 classes yoo xam ne yi à travers le programme PLAM formé ay OCB pour war cee jàngale donc loolu mooy wone taxawaay bi nga xamante ne nit ñi li ngeen di def soofantaluñ ko te ñu ngi ci taxaw te war nañ leen a gunge ku gis loolu rek am yaakaar ci yow li ngay def nii kat kon weetuloo ci. alors tey ñi ko doon jàng négliger tey am nañ modèle am nañ référence bu mel ni Aïssatou Diouf ay Diouf tey fu taxawee fii wax ku ko gis di nga xam ne di nga bu nekkoon jigéen defoo li muy def da nga bëgg a taxaw bi am taxawaayam bi loolu nag lu am solo la. nit lépp loo dem da nekk da nga ci am fulla am ci fayda am ci taxawaay ba nga xam ne di nga tax say moroom jarul nga leen di propagande ñooy gis li nga def ñu fekk si la si. foog naa ñi fi wax kenn suukaru seen làmmeñ mbaaxam bi ñu fi wax ak taxawaay bi ñu fi wax ci Aïssatou Diouf programme bi ñu ko tëralee ñoom donc jigéen ñooy dañ ci gis seen bopp moo tax. Aïcha Sylla mii nekk sama gannaaw doy na modèle parce que koo xam ne kii waxam ba mu jeex taalifam ba mu jeex baatu tubaab bokk ci nga xam ne kii kon jàngul tubaab lii la jàng. tey jii gis un produit boo xam ne bii produit de l'alphabétisation la di wax te discours loolu rek dafa jar a ñeewantal loolu am solo la dama jàpp ne loolu man daf ma yéem parce que maa ngi nii di wax am na lu ma jàng si tubaab waaye yoruma benn kayit nekkul xëy na ne xel moo tax ma def ko waaye da ngay xam ne kii élève formé xamal nañ ko ne booy wax boo bañee juum da nga ciy tiim loolu na ko jàngu du ko man moom yàlla man loon nag ko kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne tey takku nañ ba tollu fii takku nañ ba teg ci taabal jii loo xam ne ñoom ñoo ko defar ci seeni loxo ak ci seeni xam-xam à travers seen formation yi loolu lu jar a saluer la. loolu nag Diagane Barka loolu mairie bi du ci des gannaaw bu gisee loolu vraiment day xam ne lii lu jar a jàppale la commune de Diagane Barka. man laa xam à travers le maire guddi ak bëccëg ci wax yi ci affaire yi éducation lay wax éducation nationale man dama yaakaar ne commission yëpp man rek maa ci am commission parce que guddi ak bëccëg mu may oo di ma waxal taxaw na ci éducation mu ne daanaka foofu moom dem nañ seen yoon daara yi barke dem mu la leen fi dajale séddale fii ay ñam jox leen ko pour ñu yóbbu ci daara yi kon kooku xelam mu ngi ci daara yi nee na ma da nga war a jóg dem ci daara yi répertorier mboolem daara yi ci commune bi ñu seet ñu ci mën a tabax ñu tabaxal leen pour ñu nekk ci di jàngee ci ay daara bañ a jóge ci ay abri jóge ci ay mbaar loolu kon ku am solo moo ko def nee na ma nag loolu yëpp programme boobu yëpp def nañ ko ñu ngi taxaw nañ ci loolu daanaka loolu mu ngi féetee boor tey nag bii di ñëw budget bii di ñëw dañ bëgg a jël benn pàcc bu am solo jagleel ko alphabétisation te nee na ma fexeel nag da suñu woote budget bi ñu informé ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu éducation ñoo fekkee ko pour ñu mën a défendre budget parce que dañ ko war a voté te dañ leen ci dugal pour lu am ci pàcc bu am solo boo xam ne bi ëllëg dina leen mën a gunge ci éducation nationale ci formation ci fii bi donc loolu ku la ko wax loolu rek doy na rassurance yéen ñi nga xam ne yéen a fi taxawal alphabétisation wax nag bu guddee day jël leneen maa ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu seen teewaay di ñaanal ñëpp ñu dellu si jàmm di jaay seen si nuyoo bi madame le maire bi représenté monsieur le maire di nuyu IEF bi fi teew di nuyu RRA di nuyu représentante conseil départemental madame Diouf di nuyu SEBJA bi muy RDA di nuyu suñu président Kodowa Cissé Lamine di nuyu moniteurs yi ak monitrices yi fi nekk yëpp acteurs de alphabétisation yi waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk si daara yi di jàng mooy apprenants yi ak apprenantes yi
di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoo toog ne gunge ñu si waxtaan bi maa ngi nuyu ñëpp kon di sant ñëpp di gërëm ñëpp. li nga xam ne moom mooy thème bi ñu ne alphabétisation ak autonomisation des femmes socio-économique des femmes loolu yaakaar naa introduire nañ ko pare ndax ñi fi jaar doon def témoignage li ñu wax rek moom la ñu waroon développer dañ leen waroon ñaax wan leen njëriñu alphabétisation wan leen lan mooy autonomisation waxal nañ ko seen bopp kon yaakaar naa ne fi mu nekk bu ñu waxee li ñuy répété waat waaye alphabétisation mooy lan alphabétisation dafay permettre développement boobu personnel waaye tamit développement économique ak social loolu lu muy andi paix durable dafay indi tamit li ñuy wax dafay permettre tamit nit ki mun a xam lan mooy àdduna ndax dafay tax nit ki jàng compétence de vie yi loolu alphabétisation dañ koy jàngale ñun ci suñu classe yi si suñu classe alphabétisation yi tamit li tax ñu tuddee ak alphabétisation dafay tax jigéen ñi comme ni ñu ko waxee léegi ñu am stabilité ci seen dund waaye aussi seen li nga xam moom la ñu yëngu ay transformation yeeg yooyu ñu mun ko di def ndax ñu mun ko jëriñoo ndax bu ngeen xoolee li nga xam ne moo nekk fële tey jii ci njàngum alphabétisation lañ ko jëlee li ñu def fii nii yëpp exposé tey jigéen ñii ak seet am na ay góor yu si nekk nag du jigéen ñi kese waaye am na ay góor waaye nag ñu si ëpp jigéen lañ nag ndax boo xoolee acteur presque 90% yëpp jigéen lañ kon gàcce ngaa la ma jigéen ñi lañ leen di jàngal tey di yéen a ngi koy wone ndax moo tax lii nii ngeen exposé tey feeñ fii te fii liñ fi feeñ nii yëpp Aïssatou Diouf wax na ko département Foundiougne la du jaagaan kese département Foundiougne ñoo fi teew fii ñoo exposé lii département Foundiougne nag 17 communes la xëy na am na peut-être communes yoo xam ne ñëwuñ waaye la ñuy def am na communes yu ko def ñoo wane ko fii loolu moo tax ñu ne 17 communes yëpp ñoo teew fii tey ndax bu ñu demee si produit halieutique ñu koy def insulaire am na ñu ko indi fii suñ demee si yeneen transformation des produits locaux am na ñu fi nekkul waaye am na ñu ko def indi nañ ko fii kon wax dëgg yàlla kon lii ñu def nii yëpp si alphabétisation lañ ko jëlee kon permettre na tey jii ngeen moom seen bopp permettre na tey jii ngeen di def loo xamee ne jéggaaniwu leen ci kenn ñaanatu leen am na histoire yoo xam bu ñu ko nettalee tey nit ñi dinañ xam ne wax dëgg yàlla alphabétisation am na lu mu doxal fii si Sénégal rawatina si département Foundiougne ndax man mii di wax ak yéen bi may door ci wàllu alphabétisation jàng ba ñëw gis classe alphabétisation Biram Koor mais mun na ma seede madame naan damay jàngi am na ñoo xam dañ ma ñàkk fayda nga def mun nga toll jàng ba toll fii naan da ngay jàng alphabétisation ma leen waaw 97 ñu ne ma am classe a ngi ni jàng leen man affecté ma passé ña ma ko doon wax su ma demoon weekend ñu ne ma ah ñëw nga weekend de ma ne leen waaw sama ñàkk fayda ne moo tax may dem di ñëw weekend kon fi nga doore tey jii man mun naa ne li ma doon tey ginnaaw yàlla alphabétisation moo ma ko may ins xam na ndax ñoom ñii utiliser nañ ma ci ay programme alphabétisation kon wax dëgg yàlla alphabétisation fi ngeen teg seen tànk foofu la jàpp leen ko dina tax dootu leen ñaan kenn seen borom kër yi yéen a ngi leen di jàppale xale yi yéen a ngi leen di jàppale di leen encadrer teg si sax jigéen ñi nga xam ne dañ leen doon génne école yéen a ngi xeex ba ñu leen di maintenir ci école bi fi mu toll nii te loolu yëpp lu ko waral ñàkkoon xam moo taxoon loolu am ba ngeen xamee gannaaw ba ngeen jàngee alphabétisation moo tax tey jii ngeen mun a maintenir les filles à l'école moo tax ñu mun a xeex li ñuy wax les grossesses précoces moo tax ñuy wax ne moo tax ñuy mun a xeex tamit mariage yi ñuy def teel a defal jigéen ñi tey jii fi mu nekk bala ngay maye sa doom da nga naan day jàng ba pare lu tax parce que xamoo woon léegi xam nga njëriñ bi si nekk bu nekkutoon alphabétisation ni kon ba léegi fañ nekkoon la ñuy nekk xale bu amee 12 ans 13 ans 14 ans muy jigéen ñu ne nañ ko may mu sëy nañ ko génne école jàngu jigéen jarul sori loolu lañ doon wax gisuñ fi ministre yu jigéen gisuñ fi député yu jigéen gisuñ fi leneen ak leneen ak leneen ak yeneen yépp ay jigéen lu tax ñu ne jàngu jigéen jarul sori parce que xamuñ woon li tax ñu mën a développer tamit dama ko ngeen baal ma langue nationale yii moo tax moo mën a tax ñun ñu développer lan moo tax Chine lan moo tax Japon ñoo ñu développer te pourtant ñoom ñooy puissance yu mujj ci ki Europe wala yooyu mais ci seen langue
la ñu jàng moo tax tey jii la ñu mun la ñu am lépp ñu am ko kon ñun ñii RRA RDA dañ leen di wax ne fexe leen ba alphabétisation gën a yokk dans le département de Foundiougne dans la région de Fatick ndax Fatick mun na développer sut yeneen région yi sut yeneen réew même dem ba diir mbagg réew Europe yi ci affaire développement te loolu yi ko waral alphabétisation ngeen baal ma liñ introduire thème bi nag moo tax ma wax lii yëpp may thème bi dèjà gars yi jigéen ñi fi jaaroon introduire nañ ko ndax autonomisation bi ñu ko waxee ñoom dèjà wax nañ li nga xam ne moom lañ si liggéey ak yëpp kon wax dëgg yàlla ngeen baal ma loolu rek laa amoon pour wax jërëjëf. alihi wa ashaabihi wa salama tasliman ñu ngi nuyu ñëpp ngeen baal ma rek ci jukki bi waaye li nga xamante ne moom moo ma tax a jël kàddu gaa mooy ma chara gën a faram-fàccee tomb bi nga xamante ne moom lañ fi waroon a waxtaanee mooy njàngum kàllaama réew mi nu mu mën a def ba soxna yi mën a moom seen bopp ci mbirum koom-koom ak dëkkandoo bu rafet te loolu Demba Diallo mi nga xamante ne moom moo chargé woon développé thème bi ñi nga xamante ne ñoom la ko waroon a jox waxtaanal leen ci dañ ko caa jiitu kon dafa mel ni li ñuy wax rek mooy gàcce ngaalaama jigéenu département Foundiougne gàcce ngaalaama acteur de l'alphabétisation bu département Foundiougne muy opérateurs yi muy superviseurs yi muy moniteurs yi ak monitrices yi yépp vraiment ñu ngi leen di jaajëfal waaye nag mënuñ leen jaajëfal ci jaajëfaluñ njàngaan yi ndax bu jàngalekat amee njàngaan dafa am loolu li koy firnde rek mooy dëkk yi ana jàngalekat yi ñëpp ñibbi nañ lu tax ndongo yi dañ nañ vacances jàngalekat buy am daraja rek dafa am njàngaan moo tax kon njàngaan yi nekk suñ ginnaaw dëgg ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax IEF ñu ngi lay remercier ci teewaay bi moom mooy inspecteur point focal bu Alpha yaatal ma ci lool may ma ci liberté ba lépp lu ma ci xalaat man koo def te duma ko wax ba pare soog koo nettali li ma def mu rafetlu ko loolu bu amee dëgg ndam li ñu am ci département bi bu ñu ko amee moom moo tax bu ma defoon programme mu ne ma du ca dal du ma ca dem bu ma newoon damay def suivi ndax classe yi ñuy wax fii suivi bi 2014 la commencé classe yi 2014 la commencé mais comme classe yi 2014 fekk nekk gu ma RDA mënu ma woon xóot lool ci suivi bi ndax lañ yoroon joxuma leen ko ci suma loxo directement même bu dee administration continuité la dañoo jàpp ne alphabétisation moom informel la moo tax bi ma leen yëngalee gësam leen ma gis ne dañoo xaw a tiit sax ci suivi bi te ndimbalante rek moo ma taxoon a jóg ma bàyyi classe yooyu commencé nag ci 2015 yi nga xamante ne ci suma loxo lañ jaar 2015 ba 2024 bii ñu nekk nii département Foundiougne mu ngi enregistré juróom-ñetti fukki daara ak juróom-ñett juróom-ñetti fukki daara yooyu ak juróom-ñett mu ngi dajale ci ay njàngaan 2 junney njàngaan juróom benn téeméeri njàngaan ak ñeent fukki njàngaan loolu nag moo waroon daje fii tey ci Jaagaan Barka waaye bi ñu làmbee suñu gafaaka suñu réunion bu njëkk ak ñaareeli réunion bi ñu xam ne gafaaka gi diisut lool ñu ne kon yeneen communes yi nañ indi benn représentant waaye Jaagaan Barka ñëw ñoom seen classe yi ñëw daje fii RRA monsieur le maire madame la présidente IEF loolu moo tax ngeen gis ñu def ñetti bâche
mais ku teewee woon forum de l'alphabétisation bi ñu defee woon Foundiougne nga xamante ne biñ ca paree autorité yëpp dañ ne salle de fête bii feesal ko dafa jafe te forum boobu dañ ko feesaloon bu am ñu taxaw ci biti te loolu département bi yëpp lañ ci invité woon. fii ci Diagane nag ñu ngi gërëm bu baax autorité territoriales yi ci njiital monsieur le maire Maboussa Diallo di suma jerbaat ak ay adjoint ak conseil yi ak administration bi te secteur municipal bi jiite administration bi ci jàppale bi nga xamante ne jàppale nañ ñu ko ci Alpha 2015 ba léegi waaye tey moo tombé bés bi mais maire jaar na fi avant moom def fi lii nga xamante ne def nañ ko fi ku ñëw ci bés bi nag ci Diagane Barka dina la jaaxal ndax ku xam Diagane ci journée de l'alphabétisation xumbute dagan la xumbute dagan dinañ waxtaan ak nit ñi waaye jigéen ñi dinañ wone seen culture dëkk bu nekk di nga wone li nga am ci cosaan ak aada waaye nag dañoo am ay xew-xew yoo xamante ne wax dëgg yàlla jigéen ñi amuñ xol yi fireeku boo war a def li ñu war a def ci seen cosaan ak seen aada moo tax gàmb yi ñëwul moo tax dara indiwuñ fi dara donc loolu aussi ñu xamee ko noonu monsieur le RRA monsieur Lief monsieur le maire Diagane bu ñuy am journée bi dëgg-dëgg jàpp ngeen ci waaye président Moustapha Mbaye jàpp na ci en 2016 conseil départemental dafa am juróomi classe yu ñu ko may mu ne ma juróomi classe yooyu naka laa koy def ma ne ko sous projet la munoo ko tas benn commune rek nga ko mun a may léegi nag commune boo ko jox moroomam commune ba ne lu tax nga jox ko comme yow yaay président conseil départemental te am nga ci commune boo jógee man li ma lay conseil en tant que technicien c'était pas en tant que le secrétaire élu yàlla moo ma dimbal nag ñaar yooyu tombé ci man mais bu ci nekk rek ràññee naa bu may wax ci la turu kan laay wax ma ne ko en tant que technicien nga xamante ne ëllëg maa war a def le suivi bu ma lay conseiller mooy nga yóbbu ko sa dëkk ndax bu ñu dajee conseil benn dañ ma mayoon keneen ku ma jox keneen ka mer ma yóbbu ko fa ma dëkk mu ne ma noonu baax na muy 10 classes 5 classes 5 yu 2015 5 yu 2016 muy 10 waaye dëgg li tax Diagane Barka am promotion en alphabétisation mooy initiative communautaire le terme initiative communautaire fii la juddoo suñu journée bi ñu amoon jagle journée de l'alphabétisation am na ku ko fi wax léegi ci soxna yi fii ci la benn femme jóg ne ñun de bëgg nañ déwén ngeen may ñu classe alphabétisation maire Balla Ndiaye mu ngi fa woon mu ne déwén dinaa leen may classe d'alphabétisation principal Serif Faye mii mu ne classe bi bu amee man maa leen di jox fu ngeen di jàngee maa leen di jox craie maa leen di jox cahier kon xam nga wax ju seede ko moom ci sant yàlla la bokk Chérifa nga nee taxaw donc monsieur le maire fa laa jëlee initiative wu bind un projet tuddee ko initiative communautaire à terme d'alphabétisation initiative communautaire boobu bi ma ko développé ci suñu forum bi ci la nag ndey naam dëgg ne classe boobu ngeen tàmbali far naa leen ko may ci lañ commencé nag di mu jokkoo ak Aysatu at bu jot mu may ko ay classe Aysatu it nekk ku yéwén buñ ko mayee benn yoon lañ ko may classe mu jox ko Diagane Barka li ci des yëpp daf koy tasaare ci biir commune bu Diagane Barka kon li fi jigéen ñi wax am na luñ bàyyi ndax waxuñ ne bu buntu nawet jotee dañuy dajale li ñu am jox ko jigéen ñi ku ci nekk am loo nawetee ku nekk xam na ne ñun ñii ñëpp man ngee ko laa dëkk nawet bu jotee mbir mi day cool jamono bi muy coolee muy mois d'août jamono boobu la ñuy dajee ku nekk ñu jox la nga yóbbu sa kër am loo yore kon loolu cohésion sociale lay indi mooy dëkkandoo bu dëgër bu rafet thème bi loolu def cee bokk
parce que bu ñu nee socio-économique social bi cohésion sociale bi bokk na ci mais li ci gën a yéeme mooy loolu ñu lay jox du looy remboursé 10 000 bi ñu lay jox wala lu ko ëpp nga dem nawetoo ko am loo ko fajee sa kër du looy delloo ci kees bi waaye lan moo gën a nekk ndimbal loolu. inspecteur alphabétisation ci département Foundiougne dëgg-dëgg ñun sant nañ ci yàlla ñi ñu ko seqal muy opérateurs yi muy superviseurs yi muy monitrices ak njàngaan yi ak autorités territoriales yi dëgg-dëgg du ku nekk ko am. le conseil départemental ba ñu faloo 2014 ba léegi ci premier comme deuxième mandat chaque année moom dafa def commission spéciale boo xamante ne daf ko dédié à l'alphabétisation commission chargée de l'éducation de base des jeunes et des adultes commission EBJA lañ ko tuddee madame mii mooy présidente commission bi autorité buy def loolu kon moom it bàyyi na xel askanam ci mbirum alphabétisation kon madame ñu ngi lay yóbbante ci président ngir mande gu amul app ci loolu mu def dégg naa engagement monsieur le maire engagement boobu dama bëgg mu law ci département bi maire yi mos naa fee def tournée maire bu nekk ma woon la boo buggee ubbi classe d'alphabétisation ñaata la lay coûter maa ngi fàttaliku bi ma demee Toubacouta bu wax ko maire Pape Dianko ci saa si la wax Cheikh Fati ne ko déwén dinaa ubbi 3 classes d'alphabétisation je mets 3 millions pour ubbi 3 classes d'alphabétisation loolu nag fa laa bëgg maire yi jëm parce que éducation dafa bokk ci compétence transférée mais alphabétisation nag rawatina waaye nag xamuñu ko xëy na njëriñ li lañ xamul moo tax soobuwuñ ci noonu journée tey bii nag lii lay jëriñ boo gisee état du Sénégal décrété 1 mois national pour l'alphabétisation mooy na nit ñi waxtaan ñi xam mbir mi nañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ne xamuñu ko te war cee mën a jàpp bu ëllëgee ñu mun cee jàpp kon monsieur le maire ñu ngi koy gërëm bu baax ci engagement bi te di ko wax rek ne buy def débat d'orientation budgétaire jarul sax mu may invité acteurs yaa ngi fii na leen invité ñu wax ko bu ñu bëggee ubbi classe il leur faut combien te nag xam nga luy njëriñu ubbi classe d'alphabétisation di nga gunge say jigéen waaye di nga employé ay ndaw lu mu gàtt-gàtt di nga recruter ay jeunes yoo xamante ñoom ñooy jàngale wala recruter ay femmes yoo xamante ñoom ñooy jàngale kon loolu dafa bokk ci mission régalienne bu véritablement collectivité territoriale léegi nag IA à travers RRA monsieur Faye dama bëggoon mu jóg taxaw bu ñëpp gis ko ñëpp xam ko RRA laka a séeréer a jàng naa nda a fokatate na paafal c'est un historien waa toogal kii mooy kilifa goo xamante ne amul dara luy wàcc ci kawam mu ne nañ ko defee nii lépp lu ñëw mu sànni ko ci groupe WhatsApp bi ne man maa nekk ci kaw waaye yéen a ma gën a xam alpha parce que yéen a nekk ak jigéen ñi ci base bi te pourtant droit may na ko mu ne ñu xee lii nii am nii lañ koy defee te su boobaa ñun ñu defee ko ni mu ko waxee waaye ci ñun lay jëlee dem ci IA ne ko gaañikat lii lañ wax kon li ñu wax nag man loolu laa wax man RRA kon Faye sa teewaay fii ci ñun ñu ngi koy rafetlu mais ñu ngi lay yóbbante ci IA nag ngir mande parce que bàyyi na xel lool département fu ñu surtout ci mbirum alphabétisation ministère à travers la direction dañoo lancé benn requête ñu ne na RDA yi ak RRA yi def exposé ci résultat alphabétisation ci seen IEF yi ma def 15 vocales yónnee ko noonu la taxañee vocales yi rek yónnee ko direction nationale ba ñu programmé ne dañuy def film pour tourner li nga xamante ne jëmmal li alphabétisation def ñaari dëkk lañ tànn ci région Fatick benn département fu ñu lañ tànn ñu laaj ma fan ak fan la ñuy dem te booba dañ ma ne woon dañu war a continuer boo Kolda ma ne leen comme da ngeen ay continuer ko Kolda te ci ngoon gi lañ ñëw yërëm naa leen waaye axe bi rek laa leen di jox wàcc leen jaagaan barka bu ngeen paree jaagaan barka ngeen dem Passy bu ngeen jógee Passy ngeen continuer Kaolack mais biñ ñëwee jaagaan boo dajeeg Aïssatou ak ay collaboratrice am fii lañ ma woowee téléphone ñu ne ma bu ñu yëgoon ci suba la ñuy ñëw nekk ak yow ba ngoon
parce que mosuñoo xalaat ne alphabétisation mun na lii biñ jógee foofu ñu dem Passy dem ci astu mbeen anamu astu si laa ngi nii biñ demee ci astu dañ ma ne bu nekkee yaa ngi Passy fexeel ba nga ñëw fii ñu won la liñ fi gis maa leen fa yebal di jommi nañ finalement dañ mujj biñ paree dañ ma fekk si kër président conseil départemental pour mbégte bi ñu am ci ñaari visite yooyu ñuy def ñu ne ma bu ñu yëgoon ca suba la ñuy ñëw ma ne leen gis nga fii nag li ko dalee ñoojoor boo kaarang fépp foofa dem gis lu la jommal ci alphabétisation kon gàcce ngalaama yéen acteurs yi ak actrices yi surtout nag ñii nga xamante ne ñoom ñooy waa Kodowa ci ñoom lay mujjee ngeen jéggal ma parce que du bésu xew-xew xumbeen mais bésu xamal nit ñi lan mooy alphabétisation ci lañ nekk ci forum lañ nekk nii parce que gars yi dañoo changé format bi def ko forum moo tax wax ji il faut mu leer balaa autorité yi di jël parole ñu xam carrément li fi nekk Kodowa mun naa wax ne Sénégal ba Sénégal daj Kodowa fu ñu rek mooy dox est-ce que Kodowa Fatick mu ngi dox est-ce que Kodowa Gossas mu ngi dox est-ce que Kodowa Diofior mu ngi dox fu ñuy rek mooy doxal Kodowa ñu ngi nii Layène Cissé ak équipe am ñu ngi nii ci gannaaw Kodowa mooy la coordination départementale des opérateurs en alphabétisation ñoom ñooy formé dem def Korowa la coordination régionale dem ba ci Konowas la coordination nationale mais boo xoolee au niveau du Sénégal aujourd'hui mën naa yëkkati sama loxo ne benn Kodowa gënta dox suma bos au niveau du Sénégal kon loolu acteurs yi ñoo ma ci jàppale ak sumay kilifa ma leen di gërëm bu baax a baax RRA kontaan nañ ci vraiment SEPJA yi ci département bi yëpp ci région bi parce que ñoom ñëpp bëggoon nañoo ñëw woo nañ ma ce matin man it maa ngi jéggalu ci ñaari événement yi ma demagul mais bëgg naa dem ci bu ñëng bi bu yi gis nga Olof Njaay nee na béy day weesu mbote ñaar fukki at fanweeri at juróom fukki at nga nekk rek di jàngale kese war nañ bàyyi loolu nag ñi jàngale ñetti at ñeenti at war nañoo dépasser njàngale nag dem jéem a nekk ay opérateur dama leen ne du ma ànd ak monitrice wala moniteur 3 ans nga continuer di nekk moniteur dama lay former nga dépasser moniteur nekk superviseur dépasser superviseur nekk opérateur parce que man soxlawuma ci dara am na lu ma yor di ci tedd ñoom alpha lañ am dëgg alpha boobu ñu am du ma bàyyi keneen di ko jël ci son loxo tànk maa ngi fi Lamine yéen acteurs yi IEF RRA mention spéciale à Fatou Cissé opératrice la woon fii ci département bu Foundiougne mu jóge fi dem Rufisque projet bu ñu génnee ci IEF bu Rufisque moom moo koy gagné même PEJA bi moom moo ko gagné moom moo formé associé la biñ ko waxee journée bii dafa bëggoon a ñëw mais mënut a ñëw mu yónnee ñu participation 50 000 francs parce que mu ne lim am ci alpha yàgg na fi nekk di xeex ñu koy galgal di ko defal yu mais ba ma ñëwee ba léegi ci la gis ne lam soxla woon ci alpha ci la ko commencé am kon bu ma amee journée nationale moom moo waroon a ñëw indaale enveloppe bi mais moom it dafa am ay journée parce que opératrice la kon ñi nga xamante ne ñoo jokkoo woon ak Fatou Cissé ba mu indi lii dëgg-dëgg ñu ngi leen di wax aussi njaaraama ñu ngi sant ñëpp di jéggalu kàddu bi mënut a ñàkk gudd ndax. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi autorité yi toog ci tiim taabal bi di ci teg borom dëkku Jaagaan Barka imam sama càmmeñ Sirif Faye di nuyu sama naataango jigéen yi nga xam ne ñoo toog njàngaan yi ak ñi doon jàngale di leen beral nuyoo maaso spécial nag di am ci ñoom mbégte bu baax a baax di jiital ci mbégte mi ay situju mi nga xam ne kàddu yi wax ci moom fii tooy na xol sedd na xol torop parce que wax dëgg yàlla développement dafa bindoo noo xam ne nii boo ca demee ba jeex ca tàkk talatoo caay lekk yow talatoo caay naan tal askan wi
loolu dara fay ko di leen xamal nag ne leen maire moom bu doon sagoom rek lii moom kenn du ko def gannaaw waaye jaam moom pexe rek la am waaye yàlla mooy dogal yàlla moo dogalee nii waaye doonte sagoom bëggoon naa toog fii tey bis bi fekk ko fi mu wane mbégteem ndax bis bi daf de mbégte ci ñun parce que 17 communes ñu tànn commune u Diagane Barka defee fi bis bi ñun suñ kontaante fu mu dalee leen xam waaye fu mu yem moom tooguñ di ko xam te ñu da leen xamal nag ne lii ngeen defee fii ak acteurs yi nekk fii nga xam ne ñooy acteurs yi développement yi di jàngale alphabétisation njàngu alphabétisation moom man dama koy yàgg bëgg daf ma yàgg a neex te fi mu ne nii tax na jigéen ñu bëree yeewu nañ ci seen doxalin yeewu nañ ci seen waxin yeewu nañ ci seen defin du ma ne daxatuñ leen de waaye ndax jigéen yombatu de te dara defu ko la may langu wolof bi ñu leen di jàngal bu jàppoon jigéen xamu doon dara boo ñëwee mun nga koo nax ci saa dem waaye ay fi mu ne jigéen joo bëgg a nax bala nga koy nax di nga ko waajaat parce que yee nañ leen ba yeewu nañ sant yàlla ndax gis ngeen jigéen ñi taxaw fii li ñu wax ne moom la ñu réussir ci seen dëkk yi ci kaw njàng mi loolu moom macha allah di sant yàlla bu baax a baax di ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teew fii te xam ne yéen a jiite kuréel bi Thomas Issa Ba suñ ngërëm ak suñ cant ci yow moom fu mu dalee leen xam waaye fu mu yem xamuñ ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax te di la xamal nag ne maire moom jël na décision dana ci jàpp bu baax a baax dañ ci jàpp ak fukki loxo lépp lu mbir mi laaj dinañ ko def incha allah nga xam loolu tey ak yéen ñii nga xam ne yéen di ay autorité toog fii ci taabal bi ñu ngi leen di yóbbante daal comme ni ko ñuy waxee dolli leen ñu mu gën a bëri ngeen yokk ko diir bi mu gën a gudd ndax ñu mën ci de jàng di ci gën a xam di ci gën a dawale be parce que ñu ngi ci dawala maa de ñu ngi dawale bi baax a baax waaye nag diir daa bi dam koy defee su fekkoon ne ñenn ONG noonu la ñuy defee bon organisation sera pérennisée moom day tabax instant toll nii Caritas Kaolack a construit 9 classes en dur yoo xam équipé ko pour l'organisation pour un programme de 4 ans renouvelable dans le département. Diossong ñu moo ci mujjee mu fa tabax 2 classes ñu ngi cette année lañ dugg ci Diossong tabax ñaari classes ñu nekkoon ci Nioro Occidental 3 classes nu mu tudd Toubacouta 2 classes Saloum Diané 3 classes cette année dañu ne bu ñu élargir loolu dañu dugaat ci yeneen communes yi pratiquement je prends note naa ko rendre compte suñu directeur ne ko Diagane Barka mérité na un programme d'organisation fonctionnelle waaw programme yi du pour 2 ans de c'est un programme de 4 ans renouvelable équipé ko yëpp ak AGR waaw loolu laa bëggoon lancer information pour IFIE ko ak RRA pour nga remonter ko xam ne Caritas voilà waaw comme de Caritas va faire voilà mu ngoog naa ko wax ñu dafa rapport envoyé leen ko waaw vraiment loolu laa doon yëgal nit vraiment wasalaam merci. bu Diagane yëpp ñoom ñi ñu dalal may nuyu RRA di nuyu inspecteur di nuyu Issa mi nga xam ne tey jii ginnaaw yàlla moom la muy suñu RDA. donc tey dama fi ñëw au nom du président du conseil départemental moo ma yebal parce que maa yore commission EBJA au niveau du conseil départemental kon tey li ma fi fekk dafa di da ngeen gën a leeral rek suñu xel ak suñu xol si lañ doon dégg démb parce que tey sama yaram dafa daw lool may gën a sant di gën a gërëm Aïssatou Diouf si lii ma fekkee bu fekkoon ne moom moo ko wax wala ma ñëw ma ak moom kese dama naan xëy na lu ñu ko sosal la mais nit ñi ñoo wax ñu dégg mu def nit ñi wax parce que nit ñi kenn soxalu leen lem kon nag Aïssatou félicitation kon yàlla yenn la yàlla jàppale lépp loo mën ren yenn nga mën lu ko ëpp déwén may félicité jàngaan yi ak jàngalekat yi parce que jàng neexul jàngaan tam neexut mais la dara soo ko bëggee rek daf la koy jaral te la ma gis ci Alpha mooy développement bi moo ma ci gën a neex Sénégal développement la ñuy ut loolu moo tax jigéen ñi nga xam ne dañ leen naa soofantaloon ba tax ñoo gën a nekk ay analphabète tey ñu nekk ci biir alphabétisation donc dafa dañoo génnee lépp loo xam ne moom la jigéen ñi di jooy muy vulnérabilité muy ñàkk a jàng ñàkk a xam parce que ñun bu ñuy xeex li kii wax na ko fi léegi affaire yu mariage et grossesse précoce loolu yëpp affaire yu jigéen ñi la suñ toogee tey ba jigéen ñi xamal seen bopp
seen xam-xam dina yomb lool ngay won leen yoon wi naka la mais ku xamul du neex a tette kon nag maa ngi leen si sant di leen di gërëm di santit ñii nga xam ne ñu ngi fi nekk nii mooy autorité religieuse et coutumière maa ngi leen di nuyu bu baax au nom du président du conseil départemental di leen di jaajëfal ci seen teewaay di wane ne tey Diagane dafay rehausser le président du conseil départemental parce que su ma ñëwoon tey jii président ñëwu de moom Diagane la dëkk mais man dëkkuma Diagane Foundiougne laa dëkk su ma ñëwoon tey fekk fi leneen ah danaa am lu ma mën a wax mais tey li ma fi fekk alhamdulillahi rabbil alamin lay wax yal na yàlla xeeb dolli yal na yàlla xeeb dolli kon lépp lu ma waxal tey Moustapha Mbaye am naa leneen lu ma ko gën a mën a waxal loo xam ne maa ko fekkee te yéen a waxit ñu dégg yéen a jëfit ñu gis kon alphabétisation bii nii lépp luñ ci defoon benn war nañ see mën a yokkaat man dama naan beneen yoon suñu nu mu tudd saxati budget buñ koy voté au niveau du conseil départemental man may njëkk a yal na ko yàlla def donc kontaan naa bu baax xëj na yónni nañ ma mais ñëwal naa sama boppit ndaxte sama commission la sama commission lépp lu ma fi gis loo xam ne ngeneel la kenn def ko dafa war a nekk lu war a law ci biir département bi ñëpp jëriñu ci kontaan naa bu baax ci yéen RRA ni ko ñëpp di ñaanee ñu ngi la koy ñaan parce que yaa nekk régional donc lépp li nga xam ne ñu ngi koy soxla fii nii ci département Foundiougne joxaat nañ la ko nga jooytul ñu ko ca kaw lañ ma yóbbante nag au niveau du président du conseil départemental defe naa ne wax ja yegg na ba pare macha allah parce que fa mu tàbbi na ci ay nopp yu ko nangoo déglu am leen di sant bu baax di leen di gërëm jërëjëf. di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire bi nga xam ne moom lañ fekk ci di ci teg nag waa conseil départemental madame Diouf ak sama kilifa gi ma àndal muy Moustapha Diouf ak ki nga xamante ne nee na may kilifaam waaye mooy sama kilifa muy RDA Issa Ba di nuyu sama mbokki jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy essence u affaire bi ak jàngkat yi nga xam ne buñ ubbi woon classe te kenn ñëwul jàng du am kon yéen tamit béy ngeen seen waar ci mbir mi ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax kaddu yi nag mënoon naa gudd waaye du gudd ndax li may wax li ma ci xam lépp mënu ma ko wax fi ma ci jaar yëpp mënu ma ko wax waaye dama leen di xamal ne man def naa escalier alphabétisation yëpp escalier yëpp def naa ko tëbuma ci benn jàngale naa ci mbaar supervisé naa ay programme bind naa ay programme dox naa ay programme jàngale naa français yor naa alphabétisation niveau régional kon loolu foog naa ne xam naa ci dara xam naa ci tuuti waaye li ma gis fii li ma leen di wax muy dalal seen xel mooy président Diomaye bi nga xam ne mooy président de la République du Sénégal bu ñëwoon fii Diagane gi bu fi ñëwoon mu xool lii gis ko toog fii dégg ay témoignages ñun duñ ci am benn gàcce waaw duñ ci am benn gàcce te xam naa ne bu jógee fii bu demee liñ koy wax ci ay lettres rek di ko wax ci téléphone ak dana ko gisal boppam te dana ci def dara man loolu xam naa ko waaw li ci des mooy thème bi nga xam ne moom lañ wax ci lay ëpp sax li may wax waaye balaa may def dama leen di wax ne ki la may njëmbatu mango ki la ko jox nga yóbbu sa kër bu mango bi dundee yow la bu dee yow la yéen nag njëmbatu mango lañ leen jox mooy jur lii yëpp ak millions yi ma dégg ak baas yeeg siège yeeg yëpp loolu moo ko jur joxoon nañ ko seeni morom nag am na ñoo xam ne seeni mango dee nañ am na ñoo xam ne sax seeni mango agut kër ga ci yoon wi la yem am Issa xam na li may wax am na ñoo xam ne seeni mango jëmbat nañ ko deewul de waaye ba tey jurul dara waaw kon ñun bu ñuy wax alphabétisation di ci fësal Foundiougne am na fuñ ko teg du ci dara nag ci xam-xam la ak ci doxalin waaye thème bi dañoo ne alphabétisation autonomisation socio-économique loolu moom la jigéen ñi jàngale ci classe yi waaye dama koy wax ci waxin woo xam ne ñëpp danañ ko mën a xam jigéen ñi bu ñuy jàngale bu ñëwee ci classe bi li ñuy njëkk a def mooy thème d'animation la ñuy njëkk a def
thème fonctionnel bu ñu paree ñu ñëw ci mbind mi ak liifantu bi bu ñu paree ñu dem ca AGR ba loolu mooy emploi du temps wu classe alphabétisation. gis nga thème fonctionnel yi ñuy njëkk a ubbee njàng mi ci la ñuy jàngalee jigéen ñi nga xam ne jànguñu woon école nan la réew mi di doxee keno yi yor réew mi lan lañ fi nekk ak ñan ñoo leen fa teg ak lan lañ war a doxal dañ leen koy jàngal ñu xam ko. dañ leen di jàngal ba jàngal leen mairie bi naka lay doxee ak ñi fi ne lan moo tax ñu teg leen fi jàngal leen ba jàngal leen école sax naka lay doxee loolu benn la. xam nga kooku buñ ko jàngalee loolu ba pare tegal ko ci beneen heure boo xam ne day jàng bind ak liir boo xamee ni réew mi doxee ki la doon romb fii cravatu yor otom di dawal xamoo woon dara ci li muy def léegi xam nga li ko fi teg ak li mu war a dox. ñii ngay seetaan ci télé bi yépp kuñ ci wax nga xam la ko fa teg ak la mu war a doxal loolu bu amee complexe dañ na maanaam complexe de supériorité bi nga xam ne day nekk ci ku jàngut loolu dafay deñ loolu bu deñee nag nga teg ci mën a bind mën a liir am na feneen foo àgg fi nga àgg mooy yegg nga fi ñuy jële décision yi fi ñuy jële décision yi nag ku sa complexe deñ nga mën a bind mën a liir àgg nga fa ñuy jëlee décision fi ñuy jëlee décision yi mooy mairie mooy conseil départemental mooy assemblée nationale foofu fa jigéen ju jàng alphabétisation mën naa dem ci mairie bi mën naa dem conseil départemental mën naa dem député assemblée nationale loolu alphabétisation moo koy def parce que complexe dañ na ci yow mën ngaa lire mën ngaa bind léegi ubbi nañ say bët ubbi nañ sam xel may nañ la fit loolu la alphabétisation di liggéey loolu mooy socio insertion sociale sax laa koy tudde da ngay mën a dugg ci mbooloo mi am ci njëriñ am ci kaddu man koo wax xam nga ñi taxaw wax fii nii léegi jànguñu tubaab waaye ay at avant ñuy def loolu boo leen tegoon ci mbooloo mi duñ wax ndax dañuy jàpp ne ñii dañ leen a tiim waaye dem nañ ba xam ne kenn tiimu leen kenn féetewu leen kaw ndax xam-xam ci la réew mi dox nit nag bu demee ba am ba xam loolu dafay soppeeku googu mooy tax mu mën a dugg ci biir askan wi loolu mooy insertion sociale leneen lañ cay teg ci njàng mi mooy bu ñu defee thème fonctionnel def lecture écriture dem AGR AGR mooy loo xam ne mooy lële da nga ciy am dara jëriñ ci nit ñi sa njaboot am ci dara loolu mooy AGR mooy indépendance économique mooy socio économique bi ngeen di wax daa am socio am économique socio bi wax naa ko économique bi mooy loolu économique bi mooy indépendance économique individuelle et collective damay am sama indépendance économique ku bopp ba pare ñi ma nekkal yëpp ñu boole ko amandoo ko parce que su ma ko amee te ñi ma àndal amuñu ko amu njëriñ loolu mooy indépendance boo xam ne mooy tax nga mën a am ñaari muy autonomisation socio-économique da ngay mën a dugg ci société bi am fa njëriñ da ngay mën a dugg ci économie am fa njëriñ amal fa nit ñi njëriñ kon thème bi yaatu na gudd na lool la li ci des mooy Layen Cissé am na lu mu wax xam naa ne Issa xam na ko inspecteur xam na ko xëy na ñi fi toog gis nga classe yu bari yooyu ngay wax 30 classes 40 classes loolu état Sénégal defu ko canadiens yi ñoo ko doon financé canadiens yi ñoo doon yëkkati ay millions yu bari jox ko Sénégal ñuy ubbi ay 30 classes 40 classes kenn nit di ko yor bi canadiens yi demee nag gunge Sénégal gunge ko ay at yu bari ñu ne ko léegi nag comme léegi nag gunge nañ la ba fii léegi dañ lay feral léegi jëlal sa doom bi mooy alphabétisation ñu ne ko léegi état Sénégal yow léegi jëlal alphabétisation ñun dem nañ canadiens yi dem Sénégal des fi bi fi Sénégal desee nag xam ngeen ne Sénégal réew la moo xam ne bu doon xale ñu ne day raam doxagut ndax ñun 1960 rek lañ am indépendance yàggut réewi tubaab yi ay 1800 booba am nañu indépendance def république di dox ñun fi nit ñi bëgg réew mi daw réew mi doxagut bay daw kon réew moom du xëy a xëy sotti dafay dox ndànk-ndànk léegi nag Sénégal mi ngi ci tànk yooyu waaye mënagut a àgg fi ñu bëgg mu tëb a tëb àgg fa loolu mënagul a nekk waaye nag état bii vraiment ñi ngi def góorgóorlu xam nga dañ doon wax semaine nationale boo demee au niveau international journée nationale de l'alphabétisation benn bis la ñuy wax Sénégal at yi weesu yëpp semaine lañ doon wax kon Sénégal am na lu mu rawee adduna bi waaw boo demee ci adduna bi journée la boo ñëwee Sénégal semaine la
semaine bi dindi nañ ko léegi mois lañ def waaye yéen amu leen journée amu leen mois yéen 12 mois yëpp alphabétisation la jàng ak ñàkk a jàng ak lépp ci la bokk yéen ci loolu ngeen ne. léegi nag dafa am loo xam ne moom la état bëgg ci éducation te alphabétisation réussir ko def naa ci benn vidéo ci sama chaîne bopp loolu sama yëfi bopp la mais fexe naa ba dugal ko ci gis nga alphabétisation li muy liggéey moom la état bëgg ci lycée yi te mënu ko am moom la état bëgg université te mënu ko am xam nga loolu mooy lan man nangam laa jigéen ñi dañuy taxaw ki ne la man cuubkat laa am na métier te ci alphabétisation la ko jël daa jàng ba am waaye ñun xale yi ne ci école yi jàng génn ak métier mooy jafe-jafe bi loolu mooy feebar bi te feebar boobu yéen faj ngeen ko jigéen ñi day kii day taxaw ne la man cuubkat laa kii ñëw ne la man damay rabb ay sër am na métier kii ñëw ne la man ay saabu lay defar am na métier maanaam man nangam laa man cuubkat laa man ñawkat laa man damay defar ay saal di jaay ñooñu am nañ métier te ci classe bi lañ ko jële jàng boo gis lañ cey seenu ñaar la xam-xam ak liggéey fii nag am na xam-xam waaye liggéey baa ngi fi léegi nag ñoom ñoo waroon a ñëw laaj ñu ñun nañ lañ def ba mën a réussir lool ñu wax leen ko ñu koy dugal ndànk-ndànk ci xale yi bañ mën a dem bu ko defee boo amatee sa doom buy jàng dana bàyyi ci xelam ne njàng mii kat li ma ciy wut mooy mën a def dara su boobaa dana am njàng moo xam ne du ca dugg di ko jàng ndax amu njëriñ du ma tudd façon yooyu njàng waaye am na fi njàng yoo xam ne boo ciy jàng diplôme boo ci mën a am wax dëgg yàlla kaay wax rek lañ lay doyee kaay wax rek lañ lay doyee waaw kon mbokk yi xam naa ne kaddu yi du mën a gudd ndax naaj na te dama ànd ak sama kilifa Moustapha Diouf waaye maa ngi leen di dénk benn mbir lenn rek laa leen di dénk lenn kese mooy alphabétisation fii lu ngeen ciy def ak lu ngeen ciy wax ak lépp lu ngeen ci mën a def de leen ko njëkke ci Issa di ko mujjee ci Issa xam nga tax ma wax leen lool bu ngeen ko deful man mi nekk Fatick groupe bi yaatu na waaye néew na lu ñuy def loo xam ne xam-xamam moo ci jiitu te moo ciy mujj comme fa la yëf yooyu mujjee nag yéen njëkkee leen ko waaw dénk naa leen ko daal ngeen jàppale ko ci alphabétisation fu mu leen ci woo dem leen lu mu leen ci defloo attention tey leen ci ndax loolu tamit am na fi waaw man xam naa ko waaw li ma leen di wax daal ci kaddu yu mujj mooy Issa mi alphabétisation Foundiougne moom la kon na ngeen ko téye bu baax téye gi nag mooy déglu ko te di ko xool tey déglu ay ndigalam man daal loolu laa leen di dénk asalaamaaleykum wa rahmatullah yuñ di nuyu RRA bi représentant l'inspecteur d'académie de Fatick di nuyu borom dëkk bi di nuyu imam maa ngi nuyu aussi président Lamine Cissé Kodowa di nuyu facilitateur yëpp jàngalekat yi fi nekk yëpp di nuyu suñu papa yi fi toog parce que yàgg nañ fii te affaire bi tàng na ma leen di gërëm di leen sant ndax lépp lu ñuy wax ci jigéen yi suñu papa yee tax aussi waaw kon ñu ngi leen di gërëm vraiment di leen sant bu baax a baax a baax a baax maa ngi nuyu aussi notable yi fi nekk yëpp di nuyu sama xarit Chérif kooku sama xarit la di nuyu waa Croix-Rouge ñi nga xam ne ñu ngi fi teew di nuyu aussi ki nga xamante ne waaye mooy waa Caritas kaddu gi yëpp kaddu gi nag ñaari kaddu kese la muy ngërëm ak sant benn bi di wax ci tuur ci thème bi ndax ñëpp wax nañ ko ba pare fi may njëkkee mooy di gërëm di sant ki nga xamante ne mooy waa mairie Diagane wax naa ko ci salle ba dañ leen di gërëm di leen sant ndax yéen a accueillir journée bi def ci loo xamante ne aussi IEF Foundiougne sax mën naa am defuñu ko Issa wax na ma léegi li nga xamante ne moom la mairie bi def nu mu jàppale journée bi ci nga xamante ne seen oto lañ jël ak seen carburant di ko ci def ak participation financière bi nga xamante ne def ngeen ko ci te journée bi waaye di gërëm mairie bi aussi ci li nga xamante ne noonu lañ jàppee aussi alphabétisation madame la maire yaakaar naa wax naa ko ci salle ba Diagane référence la modèle la ci alphabétisation lépp loo xamante ne alphabétisation dañ koy def fii ci département Foundiougne Diagane dañ ci jiitu Issa wax nag sànq
ne Diagane am na 17 classes yoo xamante ne classe d'alphabétisation la gis nañ aussi lañ fi exposé léegi loolu naa ci ñëwaat di gërëm ki nga xamante ne mooy aussi conseil départemental Roqeya ñu ngi gërëm conseil départemental ci li nga xamante ne aussi moom la ñuy jàppale alphabétisation bi ba def sax commission boo xamante ne mooy yore alphabétisation au niveau du conseil départemental ñu yónnewaat la rek ci Moustapha Mbaye mu gën a jàppalewaat alphabétisation bi gën a jàppaleet ñi nga xamante ne mooy commune Diagane ci côté alphabétisation bi maa ngi gërëm aussi ñi nga xamante ne mooy Kodowa mooy ñoom Lamine Cissé parce que gis nañ seen taxawaay Issa wax na ko léegi waaw am na Kodowa yoo xamante ne doxatul waaye gis nañ ne Kodowa Foundiougne moom mu ngi dox ba léegi Kodowa Foundiougne mu ngi dox ba léegi buy dox ba léegi yéen a tax bu ngeen defoon suñ seen morom yenn nekk ca yeneen diwaan yi yaakaar naa Kodowa Foundiougne du doxati mais gis nañ taxawaay bi ngeen am ak ni ngeen jàppe ak ni ngeen lëkkaloo ba Kodowa boobu duñu continuer dox kon ñu ngi leen di gërëm vraiment di leen sant bu baax a baax a baax ñu ngi leen ñu gërëm ñi nga xamante ne aussi mooy suñu facilitateurs yi wax naa ko léegi loolu seen engagement dinaa ci ñëw ci ñoom léegi encore seen engagement ak seen pas-pas moo tax ñuy def lii yëpp di gërëm nag ci ngërëm may terminer nag par Issa Ba sama agent la sama kilifa sax conseil départemental la parce que bépp bu ñuy sollicité conseil départemental ñoom ñoo fa nekk waaye nag li tax ma koy gërëm mooy yëngu-yëngum ci alphabétisation bi wax naa ko ci salle ba madame la maire ne moom lu muy def ci alphabétisation bi sax IEF bi wala man mi nga xam ne man maay point focal bi am na loo xamante ne da koy def man mii mënuma ko li tax mooy moom da ko xam parce que bala ngay def dara da nga koy xam moom da ko xam dafa am alphabétisation mais da ko bëgg Issa da koy jaral doo ko jox suñu auto IEF doo ko jox moyen mu dugg ci àll bi di saytu classe alphabétisation te duñ ci yëg dara man des fois damay toog sama bureau ba indi ma rapport alphabétisation ma ne ko Issa lii lan la mu ne ma rapport alphabétisation bi ma ne kañ nga koy def mu ne dama demoon ci àll bi ma ne kon bàyyil ma signé rek parce que li xaw ma si dara bàyyil ma signé rek nga yóbbu donc da ko bëgg waaye aussi da ko xam waaw da xam alphabétisation parce que da ci yàgg man 2014 laa fi ñëw 2015 mu jël alphabétisation bi ànd naa ak moom Kaarang ànd naa ak moom Passy formation ànd naa ak moom Diagane ànd naa ak moom Djilor et cetera da ko xam kon Issa vraiment suñu agent nga mën nañu ko remercier fii mais pour population yi xam vraiment sa engagement ak sa pas-pas ci alphabétisation bi ñaareelu baat bi mooy ci nga xam ne mooy terme journée bi wax nañ ko léegi nguur gi journée de l'alphabétisation la doon def Mamadou Faye wax na ko léegi ñu dem ba ñu nañ ko def semaine de l'alphabétisation nationale de l'alphabétisation léegi ñu ngi ci mois national de l'alphabétisation nguur gu bees bi tànn ren benn thème muy l'alphabétisation au service de la souveraineté du développement de la justice sociale et de la paix loolu nag balaa ñu koy tànn man dama jàpp ne Diagane a ngi ci bu yàgg Diagane a ngi ci yàgg parce que nguur gu bees bi dafa indi slogan ne souveraineté mais li ñu gis fii ak li Aïssatou wane fii ak lu ñu seetaan fee ci exposition bi mooy souveraineté moom ko am na fii avant ñu dem fen waaw souveraineté am na fii waaw Issa jël thème ne l'alphabétisation pour l'autonomisation socio-économique autonomisation mooy lan mooy mënal sa bopp moomal sa bopp loolu mooy autonomisation waaw ñu ne kan moo autonome mooy ki nga xamante ne mën na la boppam amal na boppam waaw ak ki nga xamante ne moom li mu bëgg loolu lay moo koy tànnal boppam ñu ne pour nag nit autonome ñaari mbir la mooy xam-xam ak am-am xam-xam ak am-am ñu ne lan mu ne mooy jàng ak koom-koom rek jàng ak koom-koom te Diagane yaakaar na ci loolu nañ nekk jàng bi mooy lan nit ki am compétence comme ku jigéen kii nu mu ko waxee fii mooy mën a liifantu mën a calculer mën a bind loolu mooy xam-xam bi te loolu classe yaa ngi ji
loolu moo mën a indi autonomie loolu moo mën a indi souveraineté loolu moo mën a indi développement xam-xam ñu teg ci lan ñu ne am mooy lii activité génératrice de revenu nit ki am xam-xam bi mën a liggéey te du jéegaani wala du ñaani fenn man li ma dégg fii 100 000 francs ba ñu ko yóbbu ko ay millions 100 000 francs ba ñu ay millions loolu mooy am parce que loolu boo ko defee doo dem ñaani fenn te noonu nag mooy autonomie socio-économique te loolu mooy souveraineté bi nga xamante ne nguur gu bees bi loolu lay wax foofu lañ mën a jaar bi am suñu souveraineté kon Aïssatou lu ñu gis fii vraiment ñu ngi gis ne waa commune Diagane ñu ngi liggéey bu baax a baax damay sëbaxal benn affaire rek man dama waxoon ne gis nga jus bisaab yi ak buy bi moom laa bëgg ñu naan ci école yi dem naa Kaarang ma ne leen bëggatuma gis école ñu jaay lanaa tubaab yi baaxut bu ma demee Kaarang rek jigéen ñi fay jaayaw gis ne man la séeréer inspecteur séeréer bi egsi na rek ñu daw laq na lanaa bi ma ne bëgguma kenn di jaay lanaa tubaab nañ jaay suñu jus bisaab bi ak suñu jus buy bii xale yi waaye lanaa tubaab bi kenn xamul usine ba ko defar kenn xamul ma ne sànni leen lanaa kii ba lanaa tubaab bi fale ñu defar jus bisaab ak jus buy waaw loolu lañ bëgg nañ ko taay aaye waaw loolu laa bëgg lii nii produits locaux yi ñu koy jaay ci école yi waaw suñu produit yi nii ñu koy jaay suñu dëkk mais surtout ñun ñu koy jaay suñu école yi man damay tere lanaa tubaab wax naa ko Kaarang wax naa ko Passy école bi wala jigéen ñi jaay foofu noonu nañ defar suñu jiw bisaab di far suñu jiw buy ak xaw ma di tax ak lan ñu jaay ko xale yi waaye jox lan tubaab boo xam ne kenn xamul fa mu jóge ñu koy naan di ko naan récréation loolu bëgguñu ko li ma ci teg mooy wax naa ko léegi autonomie bi xam-xam ak am bi loolu nag ñun tubaab yi dañuy autonomie kenn du ko judduwaale amul kenn ku juddu autonomie dañ koy xeex ba am ko waaw xam-xam dañ koy xeex ba am ko loolu moo tax alphabétisation bi jëkk am aussi dañ koy xeex nga am ko mbana yeeg chaise yeeg bool yeeg ak yeneen yëpp jigéen ñi ñoo liggéey ba amal ko seen bopp te mu ñu fen li ma ci bëgg a dolli mooy doléance yi nga xamante ne Aïssatou wax na ko léegi Aïssatou doléance yooyu noonu dañ ci xeex man de dinaa xeex Issa Ba la ndey ndaam la ka indi woon Foundiougne ñu fexe ba directeur bu bees alphabétisation bi ñu indiwaat ko Foundiougne way man parce que li ma koy gis bëri na forum au mois de mai ndax d'accord ngeen waaw nañ xeex ba directeur de l'alphabétisation la ndey naam defoon ñëw ba Foundiougne directeur bu bees bi ñu indi ko fii man yaakaar naa bu ñu ko nomee ba léegi defe naa tase nañ ñaar wala ñetti yoon nañ fexe ba indiwaat ko Foundiougne beneen bi mooy Issa jigéen yi aussi juum nga jigéen yi dama bëgg nga defal leen ñoom ñëpp diplôme d'honneur boo xam ne IEF moo ko def dañ ko defar parce que lu ñu gis fii oui lu ñu gis fii da nga ko war a indaale da ko war a indaale voilà mérite la diplôme de mérite la parce que lu ñu gis fii gisuñ ko département Fatick boo xam ne man fa laa juddoo gisuma département Mbour boo xam ne fa laa dëkk gisuma ko feneen kon Diagane wax naa ne exemple la ci mbirum alphabétisation am na doléance yoo xamante ne aussi Aïssatou waxat na ko ñu fexe ba ñu dem première année def deuxième année loolu aussi Issa nañ ci waxtaan xeex bi nga xamante ne dañ def première année ak def deuxième année augmentation AGR wax na ko financement lañ defoon nañ def ba financement bi yokku surtout que nguur bees lañ am loolu aussi bu ñu gisee directeur bi nañ ko waxtaan ak moom ñu ne aussi nañ def ay classe chaque année ndey naam di doon maye nañ xeex gis directeur bi ba la ndey naam doon def di maye classe ñu fexe ba chaque année ñu maye classe li ma ci teg rek di ko ñaax jigéen ñi surtout jàngalekat yi ak ñuy defar lii Issa ngeen lëkkalawaat nun li ñu bëgg mooy département Foundiougne commune Diagane fës ci alphabétisation wax naa ko ci saalu maire bi bu ñu fësee dañoo bëgg a indi ministre bi pour won ko li nga xamante ne moom la commune Diagane ak département Foundiougne la ñuy def
dañ koy bind lettre mu jaar IEF jaar IA ñu ne ko monsieur le ministre de l'éducation ak directeur de l'alphabétisation dañoo bëgg ngeen ñëw fii xool li nga xamante ne moom la jaagaan def alphabétisation ndax gis ngeen ko feneen bu ngeen ko gisee feneen ngeen wax ñu roy ci ñun bu ko ngeen gisul feneen ñeneen ñooñu roy ci ñun bu ngeen ko gisee feneen ñu roy ci ñooñu bu ngeen ko gisul ñeneen ñi fexee roy ci waa Foundiougne ak waa jaagaan fi may mujjee rek mooy thème bi encore une fois de plus mois national de l'alphabétisation mois la ñu wax mois bi dañoo ne sensibilisation communication ak plaidoyer loolu moo tax mois bi jóg gën a ñaax ONG yi Caritas wax na léegi ñu gën leen a ñaax ñu gën a jàppale alphabétisation ci mbirum AGR ci mbirum construction classe ci mbirum moyen pour facilitateurs yi pour moyen ci opérateurs yi loolu moo tax journée bi jóg mu nekkoon journée ñu def ko semaine def ko mois donc mois bi yëpp saa bu ñu amee occasion def sensibilisation def communication def plaidoyer pour nit yi xam lan mooy njëriñu alphabétisation dañ koy xel di def loolu moo waral journée bu ñu am tey donc ñu ngi ñaax encore jàngalekat yi autorités yi territoriales autorités académiques jàngalekat yi ONG yi ngeen jàppale ñu ci sensibilisation boobu noonu jàppale ñu ci communication boobu noonu jàppale ñu ci plaidoyer yi noonu ngir alphabétisation gën a jëm kanam surtout nag ci commune Diagane maa ngi leen di gërëm ñëpp di leen sant rek wasalaam merci beaucoup